Sénégal ëllëg loolu moom moo waral coow li te bu ñu xoolee parcours xool discours dara ko weeraawul yow même buñ la fi tegee nga gis président Ousmane Sonko ne dinañ corriger la wax. Issa Tine laaj président Diomaye li ma dégg nduruwuma dinañ corriger. waaw lii itam dafa indi benn désaccord entre Cheikh Bara Ndiaye ak Pa Moussa waaw te ni mu indee désaccord entre Cheikh Bara Ndiaye ak Pa Moussa lii benn misaal la rek bu ñu suñu borom di jox waaw pour wane que ni effectivement mën na xaw a mel ni lu nit ñi mën a waaw lu war a mën a mel lu jaxasoo waaw ci xel nit ñi waaw ku ci nekk ak ni mu koy déggee loolu moo tax ngeen gis ñu jug naan waa Sonko ak Diomaye dañ cee waroo ci côté boobu noonu waaw wala boog Sonko def foofu ba pare Diomaye ne Diomaye wax leneen alors que ku ci nekk rek li nga wax ànd nag méngoo na ak li sa morom wax ku ci nekk li nga wax dafa méngoo ak li sa morom wax nañ ci dikkaat ci kanam tuuti mais déglu leen li Cheikh Bara Ndiaye ak Pa Moussa di werante ba pare après suñu ci dikkaatee dina gën a leer incha allah. juruma loolu kon ne serait-ce que yow nga nekk. parce que nii gis ngeen Pa Moussa dafa ne comme Sonko li mu bind ak li mu dégg ci Diomaye niruwu ko loolu daal waaw mel ni comme si xaw na am divergence tuuti entre li Sonko bind ak li Diomaye wax waaw di ngeen comprendre nag Pa Moussa lan moo tax mu comprendre rek nii di ngeen comprendre tamit Cheikh Bara lu tax mu waxee noonu. président Diomaye li ma dégg niruwuma dinañ corriger. niruwuma loolu kon ne serait-ce que yow nga nekk. yow da ngaa wax ne Sonko ne dinañ corriger. waaw waxal li Diomaye wax rek waaye li ma dégg nuru na ma ak nuru ma loolu du loolu waxul na ma bul na nuru waxu ko Diomaye waxu ko j'insiste mais Diomaye neewul damay corriger neewul du ma corriger voilà loolu bul na nit ñi li ma dégg nuru na ma nag nuruwul damay corriger laa wax Cheikh Bara déglu rek waa déglu rek déglu naa loolu bi ngay wax man daanaka wala ma nit de man dama la déglu ba mu jeex yow bàyyil ba mu ñëw rek bàyyil ba Serigne bàyyil ba ñu pare rek après nga ñëw man maa téye bàyyil ba sa temps de parole ñëw bàyyil ba sa wàllu ñëw rek bàyyi ko ma ñëw Sonko nee na Sonko li mu wax dafa leer Diomaye li mu wax nee na waaw Sonko nee na waaw dañuy corriger waaw waaw loolu la wax Diomaye wax lu wax mais da nga ne li mu wax nuru na ma bul wax loolu li mu wax c'est ambigu bokkul dafa am Diomaye en tout cas Diomaye moom li mu wax en tant que kilifa en tant que président loolu rek la mën a wax waaw donc noonu la ko mën a waxee mooy que ni appel à candidature sax day am donc ku nga xam que ni ko la compétence am répondre ci loolu noonu ñuy woote kooku noonu mën nañ koo jël teg ko fa waaye nag du tere pourtant li mu wax dafa leer de waaye du tere bés bu nekkee da nga am loo seq ak yoon bés bu yoon ñëwee dina def liggéeyam Diomaye dafa wax lu leer naññ c'est-à-dire nii instant bii nii man exemple bi gën a frappant bi nga xam que ni amul kenn ku ci sikki sàkka laa bëgg ñu jël muy exemple Macky Sall nii mënoon nañ def appel à candidature ne kuy raxas duus lañ soxla pale mais ñu gis que ni moom compétence am yëpp ci raxas duus rek la yam moom raxas duus moom boo ko joxee dina la ko bombal jonjal la ko ba mu weex tàll ñu ne non lii moom Sénégal yëpp ba mu daj seet nañ ba seet wee Macky Sall moo ci aaya ñu woo ko nag ñëw nag jox ko muy raxas duus bi li nga gis Sénégal yëpp patriote dañuy jug mer mais lan moo tax ñu koy jox muy raxasal duusu pale lan moo tax muy def loolu noonu duusu gardien yi sax nag duusu gardien yi de lay raxas ñu ne lan moo tax muy raxas duusu pale gardien yi waaw donc loolu Macky Sall waratul sax teg tànkam pale mais su boobaa Sonko bu ñëwee dana lii nañ ko rectifier Sonko ñëw na lii nañ ko rectifier rectification boobu noonu naka la war a demee waaw ñëpp nee nañ na ko dàq na ko fi jëlee Sonko daal nee na en tout cas moom dinañ ko rectifier moom le chef du gouvernement léegi nag président bi ñu ko laajee lu mu wax moom tamit ci logique boobu rek la mën tegu mooy que ni effectivement appel d'offre bu ñu ko defee n'importe qui koo xam ne tey maanaam yow yaa am compétence yooyu noonu dañ la yow lañ ko war a jox nga liggéey nag bu nekkee dëgg la bu dee dëgg la nga liggéey waaw waaye nag bu nekkee da nga am ay demele ak yoon moom loolu moom yoonu gouvernement nekk ci c'est pas parce que da nga jege nguur gi tey que ni dañ lay ku ci nekk li nga sombi di nga ko naan waaw noonu daal la fa demee en tout cas ñaari wax yi nekkuñu en opposition ñaari wax yi ñoo bokk exactement li ñuy wax ñoo bokk complémentarité la Sonko mooy Diomaye mooy Sonko loolu du opposition waaye complémentarité la dafa mel ñaari tànk ci jëm kii day teg bés kee jug yëkkati naaw tegu kee bés noonu rek la mën doon loolu mooy complémentarité dañuy mottalante neneen dem ba ci kanam di ngeen comprendre que ni lii nii débat bii nii ñoom ñaar ñëpp li ñuy wax ñoo bokk li ñuy wax
complémentarité la du opposition loolu nañ ko teel a comprendre parce que li mën na waaw mën na jaxase yenn xel yi. ay wax bul ne nuru na ma. waxal li Diomaye wax yow yaa ko war a wax. Diomaye waxul ne dañuy corriger. waaye li ma la wax kenn waxul ne du ma corriger. defar nank rek du ma corriger moom. waaye waxul ne du ma corriger. waaw léegi waxul ne damay corriger waxul du ma corriger. li ma bëgg a wax nii la bëgg a wax nii la. li ma bëgg a wax double gars yi daf ne. Sonko neen. Diomaye daal li mu wax leer na nañ te loolu ñu dégg nekk waaw donc bu nekkee Samba Ndiaye moo gën ci place boobu noonu bu ko fa Diomaye bàyyee man de du ma ko mere man Diadine de du ma ko mere bu nekkee moo fa gën te ñu gis que ni moom moo fa gën comme bu nekkee liggéey rek ni ñu bëgg mu liggéey waaye nag bu nekkee moom tamit ci boppam mën na bàyyi xel que ni fi mu nekk nii góom yi wéraguñu ba tax na Samba Ndiaye lu mu bëri compétence na doon malaaka maa ngi koy wax si vidéo sànq na doon un extraterrestre bu nekkee askan bi bëgguñu ko fi mu nekk nii non man je pense pas que ni ça envahit le coup quoi ñu bàyyi ko foofu noonu xam nga man pour man jaru ko man personnellement loolu laa gëm pour man jaru ko waaw donc les rectificatifs yi nga xam ne Sonko nee na dinañ ko ci indi man gëm naa que ni rectificatifs yi dina am rectification boobu noonu nag lan la dàq la wala démettre de ses fonctions lan la quoi waaw donc on ne sait pas man xaw ma man personnellement je ne sais pas waaw mais li ma wóor ba wóor mooy que ni lii c'est pas un débat contradictoire c'est un débat complémentaire waaw Samba Ndiaye nag yaa war a am sa waaw man de bu mu nekkoon yow am sama waa ngor bu mat sëkk jom bu mat sëkk waaw donc dégg nañ li nga expliqué Cheikh Bara waaye bu nekkoon man de saa yi damay sa génn Sénégal te may génn Sénégal sa damay muur sama bopp bi si saako laa koy dugal génn nag xam nga avec dignité waaw génn dem ba muy noonu daal mais damay démissionné quoi en tout cas waaw du ma sax xaar président di dugal président ci yenn situation yoo xam ne mooy noonu. nee na duñu corriger léegi Diomaye li mu wax nuru na ma ne duñ corriger mooy Sonko ak Diomaye dañoo jàkkaarloo ay wax te loolu amul. waaw léegi Diomaye waxul ne damay corriger waxul du ma corriger. waaw Cheikh Bara. c'est ça nag moo gën a problématique Cheikh Bara bu nekkee da nga ne comme Diomaye waxul ne damay corriger non dafa war a leer le président doit être clair dafa war a wax leer nañ waaw donc nii on Sénégalais yi duñu xaar naan ay wax lii la wax ak waxu léegi loolu day indi lu day jaxasoo daal ci xel. waaw loolu boobu moom man argument boobu noonu moom doy ma torop waaw li ñu war a wax mooy que ni li Diomaye wax loolu la Sonko wax li Sonko wax loolu la Diomaye wax Diomaye mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye c'est complémentaire jël leen ñaari wax yi ngeen xool ak seen xel bu baax sans émotion dégluwaat Diomaye bu baax li mu wax xool Sonko li mu wax dañuy complémentarité dañuy xam na laa koy waxee sax mais mu ngi noonu comprendre ngeen. ma ñëw ci loolu ba ma perturbé dama ciy ñëw xam nga dama ciy ñëw te dama ciy ñëw ci anam bu gën a leer xam nga lan laa bëgg a wax li ma bëgg a wax du limite corriger sax li ma bëgg a wax xam nga lan la ñun li ñu fal mooy Diomaye mooy Sonko loolu lañu fal maanaam bu Sonko ak Diomaye waxam warul am lenn lu ci ambigu ngir yàlla man déglu naa Diomaye liir naa Sonko topp titre journal yi ne Diomaye wedd na Sonko soxna si discours président Diomaye lii rek baaraam Diomaye tegul fenn baaraam déglu naa ko plus de 10 fois pour wàll na ne Diomaye tegul fenn baaraamam alors que Sonko daa am fu mu teg baaraam non Sonko dafa teg baaraam te Diomaye tegul fenn loolu rek mooy problème ça c'est sûr waaw Cheikh Bara donc Cheikh Bara ngaa bu ngi noonu des fois di nga defaat benn affaire boo xam ne en fait c'est ça le problème quoi waaw bu nekkee Diomaye tegul fenn baaraamam rek c'est problématique waaw mais heureusement alhamdulilah ci ku dégg li Diomaye wax xam nga ni Diomaye teg na baaraamam te wax na lu leer nañ léegi nag soit ñun dañ ko nangu soit ñun ñu bañ ko nangu waaye li mu wax du daj dafa mel li ma leen exemple noonu la jox léegi sànq rek ci Macky Sall li mu leen wax du daj non nii rek la Diomaye mën demee nii képp la mën def nii képp lii c'est vraiment le geste de noble quoi nii rek ni ko Diomaye defee nii la te teg na baaraamam nag peut-être dañ ko déggul Cheikh Bara xam ndax dégg na Diomaye peut-être loolu mooy problème bi mais teg na baaraam fu leer nañ c'est-à-dire Diomaye bu ñu ko comprendre bu fi bàyyee Samba Ndiaye wallahi azim nit ñi dañuy continuer focus sur le 17 novembre mais dootul doon problème te Samba Ndiaye sax tam ñu jox ko fa cër moom xaw ma daal waaw tam sax ñu voilà ñu bàyyi ko noonu daal comprendre nga muy noonu daal xaw ma fan nan laa ko mën a expliquer bu baax mais su boobaa Samba Ndiaye sax tam ñu ne comme Sonko comme Diomaye bàyyi na ko fi noonu ñu dem ci kanam problème la man mais xanaa
bu Sonko tegee Diomaye tegul. man non Sonko teg Diomaye dafa war a teg. Diomaye mooy Sonko laa mas xam. ngaa gis benn leader bu taxaw ak ay nitam naan leen bu leen baale. non lu ñu leen defoon démb ak barki démb bu leen ko fàtte. yii yëpp ay mais da leen baale leen fàtte leen loolu kay la ñëpp yi wax. yii yëpp ay mais nag jël décision kooku leneen la. seet ba xam lii lu ñu war a dàqale ak lu ñu war a toog kooku leneen la te Diomaye jëlagu ci benn décision. mais su naa bi mu xëy na Diomaye weddi na Sonko rek. waaw non pas Moussa aywa waxal li ma la wax. léegi le premier ministre Sonko waxam leer na président Diomaye tegul loxoom fi Sonko tegam maanaam dinañ corriger dafa dem ba ne Issa demal nga laaj ko moom lu mu wax lu mu wut ci ko alors que man li ma dégg ci ñoom ñaar mooy lu Sonko xalaat Diomaye daf ko war a xam maanaam demal ci Sonko nga laaj ko. waaw loolu tamit non loolu moom xam naa ni Diomaye dafa doon kii parce que tamit bu leen fàtte benn affaire gis ngeen Sonko bu waxee benn affaire journaliste bi ñëw posé Diomaye question bi Diomaye bu tontoo ànd ak waaw bu tontoo après xam na li ñuy wax dañuy naan non gis ngeen président bi dafa topp ci ginnaaw premier ministre bi Diomaye xam na loolu bu baax journaliste yi dañ lay posé ay pièges Diomaye xam na loolu bu baax moo tax mu ne ko loolu noonu moom moo ko wax dama nga laaj ko bien sûr barki yàlla non lii il faut ñu ñëwaat ci bu gën a yaatu quoi ni ci noonu ni Diomaye taxee c'est extraordinaire waaw kii nag muy génie. loolu laa xam te loolu laa voté man dañ ne ma Diomaye mii mooy Ousmane Sonko. bu non Pa Moussa peut-être fii la defee erreur parce que dafa mel ni dafa moom tamit day xaw a gis un peu que ni ñoom ñaar déggoowuñu daal ci côté boobu noonu dafa mel ni kii dafa wax lii kii wax ne waaw mu ne nag li kii wax loolu la kee war a def mais kee bu defee li kee wax ci saa si xam nañ bu baax suba nga gis plateau yi ba ay ñoom lu mu tudd moom Babou Réew bi kii Aliou lan sax mooy seen kii nekk seen plateau bi rek Aliou Cissé wala Aliou Fall Sall Aliou kii rek xam ngeen bi may wax ba boobu ngand bi te mu ron ni bopp buling bi bu ñuul bi comprendre ngeen boobu la donc ñoom ñëpp fii nañu toog naan gis ngeen Diomaye c'est pas le président c'est un xawma du premier ministre mais Diomaye loolu la mayewul nag bi pas loolu la mayewul moo tax mu ne leen comme kii moo wax waaw dem na ngeen laaj ko dem leen kii wax ngeen wax mais ñoom après li ñuy def xam nga du loo xam ne nii waaw lii c'est pas loo xam ne tey maanaam mën nañoo xaw ma daal lu ma koy expliquer waaw mais nii c'est une belle stratégie man bu ma comprendre quoi bu ma gis loolu laa gis c'est une bonne stratégie mais voilà nañ gën a comprendre. ñett fii de alors donc kon tey jii nii li nga xamante ne moom moo nekk au rendez-vous du question wu ku ñu war a fal ak ku ñu warut a fal loolu déjà wax naa ne président Diomaye moom moo ko moomal boppam. alors léegi est-ce que monsieur Samba Ndiaye am na jàng compétence pour mën a gérer mbir mi dégg naa ne mu ngi woon PDS daanu mu dem ci Macky Sall daanu mu dem ci Diomaye waaye moom kenn lay retraité nag xanaa war na bàyyi. c'est-à-dire bu dul dara xewul. dara xewul Abdou Ndiaye. Samba Ndiaye war na dem retraite nag parce que wax dëgg yàlla koo xamante ne yow nguuru Ablaye Wade yaa nga ca woon. yore ci ay responsabilité Macky Sall ñëw joxal la DG Sine waaw ay la yowén nag wax dëgg yàlla nag doy na nag maanaam man maay à l'origine de Ousmane Sonko teg na Diomaye tegagul man maay à l'origine loolu rek ku mu doon ci Sénégal war nga def teg donc jërëjëf Seydina Ousmane Sonko waaw ñu ngi sa ginnaaw ñu ngi lay déglu ñu ngi lay dégg waaw président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi sa ginnaaw ñu ngi lay dégg ñu ngi lay déglu waaw yéen ñaar ñëpp ñu ngi leen déglu bu baax on a confiance une confiance aveugle dañ leen topp dañ leen jox une majorité écrasante à l'Assemblée nationale incha allah rabbi waaw yàlla bu ci cat dugg loolu la ñuy ñaan waaw mais nii moom ñi mën a comprendre dinañ comprendre que ni ba léegi nii c'est la même entité Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko nii ba tey yàlla ji nii du ni que ni Sonko moo wax ba pare Diomaye teggi wax ci du loolu de ils sont complémentaires mais Diomaye mënul ñëw fii ne non waa dëgg effectivement dañuy indi ay rectification su boobaa dañuy naan li Sonko wax loolu la Diomaye di répété kon boog Diomaye amul ay décision propre léegi nag décision propre bi Diomaye war a jël mooy lan exactement mooy ne képp koo xam ne sénégalais nga bu ñu defee appel à candidature bu ñu gisee que ni say compétence kat ah yow kat yaa gën ci place bii yow la ñuy jël yow la ñu fay teg waaye nag du tere bu ñu demee ba gis que ni yow kat da nga am ay déboire wala boog ay jiixi jaax ak wala boog ay waa camlangal ak ay yoon noonu yëpp ak ak justice
waaw su boobaa moom yoon dina def liggéeyam waaw ba ci moom le président de la République du Sénégal moom ci boppam moo ko waxal boppam waaw ba ci le premier ministre Ousmane Sonko ba ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen waaw bu ñu demee ba yoon xam ni kat instant bi kat yoon am na yoon ci sa kaw duñ tere kat yoon dox li mu war a def donc instant bi ñu nommé lépp Hitler sax ñu ne woon ko ci saa si ñun dañuy am la présence d'esprit que ni ay compétence am moo ko may loolu noonu peut-être ay compétence am waaye nag tamit tey nag on veut du sang neuf quoi on veut du sang neuf waaw du sang neuf nag dans tous les sens waaw du sang neuf dans côté de l'âge du sang neuf anti-transhumant waaw bu ñu nee transhumance moom nañ ci d'accord ci benn affaire rek mooy jóge fii dem fële aussi simple que ça waaw bu ma jógee fii ma toog nii instant bii nii dem ci waañ ba j'ai transhumé nañ ko jàppee noonu rek waaw moo ngi noonu waaw la transhumance moom surtout en politique nag moom waaw yaa ngi woon fële suba nguur googu daan na yaa ngi ci nguur gële nguur googu daan na yaa ngi ci nguur bële loolu nañ ko tuddee transhumance rek te noppalu ñun ñëpp noppalu waaw donc on reconnaîtra ñi nga xam que ni c'est par conviction ci la ñuy nekkee ci mbir c'est par conviction ci la ñuy nekkee ci mbir waaw Ousmane Sonko li mu yee ci Sénégal yi ñu ngi ko topp ñu bëri par conviction nañ koy toppee lu tax parce que daf ñoo fekk ci 0 yóbbu ñu ba 1000 ñun ñii tey ay waay ku ma newoon bés di nga toog di wax ci politique jadin di nga toog di wax ci ay xam nga la vie politique de ton pays dama lay ree maa leen ko doon wax keroog ci kiiwu arena bi naan leen sama frère bi allo bu dul woon moom du ma xam Ousmane Sonko sama rakk la mais bu dul woon moom du ma xam Ousmane Sonko tellement que daanu ma déglu les hommes politiques tellement que dama geddoon Sénégal mais bi mu ñëwee ne ma déglu Ousmane Sonko ma ne ko booy may ma jàmm ak politiciens yi man ñii ñoom ñëpp a yem loolu ñëpp loolu lañ doon wax ñoom ñëpp a yem mais ku xool Sonko ci biir ak ci biti da nga gis que ni kii yemul ak ñii kii du sax politicien te loolu yow yaay toogal sa bopp yaa koy xamal sa bopp yëg loo xam ne keneen mënu la koo yëgal ñun nag lii moo ñu dal ak Sonko lii moo tax ñi ko topp majorité Sénégal bi ko topp ñi ko topp ñëpp lii nañ ko toppee conviction li tax nit ñi di topp Sonko ci seen biir dënn yi lay riir li ñuy wax nii ci suñu biir xol yi te xutu xatawu xol ba lañ koy tibbee di ko wax parce que lii mooy dëgg donc y a pas de divergence entre Sonko ak Diomaye loolu la ñu njëkk a comprendre loo waaw la communication nag dafa am ay chartam dafa am fu mu tegoog nu muy jaar ak ku ci nekk tey instant bii ni dem rek maa ngi koy waxtaan ak sama mag ji ma ne ko man tey su may wax nii ci YouTube bi man mën naa libre wax sama xalaat mais tey am na benn journaliste boo xam ne tey moo ko fekkoon ci plateau moom man li ma sañ a wax wala boog ni ma ko mën a waxee moom mënu ko waxee noonu waaw ce n'est pas de la xam nga du luy yàq wala luy kii mais ku ci nekk rek am na koo xam ne tey maanaam su ma am na loo xam ne bu ma ko defoon tey man ci biti nii ci mbedd bi ni muy siiwee du bokk ak loo ko xam ne bu ko benn kan sax defoon ku mu mënti doon benn nit koo xam ne am na daraja xam nañ ko moom mu def lu ndaw ni muy mel du doon benn waaw donc fii nii président Bassirou Diomaye Faye ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko seen taxawaay ni ñu ko defee nii lañ ko war mën defee Sonko day génn ne dégg naa leen waaw te effectivement li ngeen di wax noonu li mu leen méttee ñu tam noonu la ñu méttee moom sa part moom jeex na wéy na jéggale na xanaa après tooñ ñu ko tooñaat ci par la suite bu ko yàlla may xolu jéggale dina jéggale mais ñun peuple bi le problème nag foofu la moo tax Samba Ndiaye yeewaat li mu yéen yëpp ñun peuple bi li nga xam que ni daf ñoo choqué daf ñoo mosuñu ko gis ci réew mi loolu noonu ni mu ñu méttee ni mu ñu blessé loolu dafa dañagul noonu te peuple moo xam du benn nit waaw benn nit mën na wéetal boromam ci saa si xam nga suñu borom faxas xol ba mais tout un peuple nii xam nga c'est difficile daal ñu jékki-jékki rek fàtte loolu noonu ñu lépp daal bay accueillir ak yenn nit yi waaw donc loolu moom suñu dirigeant yi ñooñu ci mën a yërëm rek waaw peut-être enquête de moralité du mën a peut-être xam nga egg ñooñu noonu ñëpp ñuy jël en même temps Bassirou Diomaye Faye mënu xool ñoom ñëpp ñooy kan dans le détail waaw mais peut-être que ni voilà daal yàlla baax na waaw yal nañu yàlla may xolu jëm ci kanam rek quoi mais vraiment on dit non à Samba Ndiaye waaw pour le moment waaw ba xam lan la ci fan lay mujjee daal fan la wànnent di mujjee ki gëtëm
waaw incha allah rabbi donc man ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yal na yàlla may gën a may xelu comprendre xelu gis waaw yal nañu yàlla gën a may dal tamit surtout bu dara amee rek xam nga ñu jël le temps de réfléchir quoi ñu jël le temps de comprendre ba pare yàlla nañu ci yàlla dimbali waaw incha allah rabbi jaa ngeen jëf.